wasalaatu wasalaamu ala asrafil xalq sayidina wa nabiyina muhammadin wa ala alihi wa ashabihi sawi ridwani wa tamkin wa man ixtafa adaarahu illa yawmi din wa radiyallahu an cheikhina alxadim wa ala qudwatina babil muridin maam si Ibrahima Fall. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokki internet DMTV fu ngeen mën a nekk ñu ngi leen di siyaar di leen jox seen wàccuwaay, itam di nuyu bu baax a baax ki nga xamante ne moom lañ jàkkaarloo suñu alaaj njëng ci caméraman bi. waaye itam noonu la ñuy siyaare ki nga xamante ne bi mooy sëñ Abdoulaye Diop directeur, ñu ngi lay siyaar baax di la jox sa wàccuwaay di siyaare mboolem ñi nga xam ne ñu ngi ñuy topp ñu ko weer gi commencé ba léegi. mu mel ni ñu ngi seen émission bi ñuy tuddee waxtaanu koor, ñu toll nag seen ñeenteelu épisode, maanaam seen ñeenteelu jotaay. mu mel ni bi paas ñu ngi woon ci farata yeeg sunna yi ak mustahabaat yi. tey nag dañuy ñëw rek ci li nga xamante ne bi mooy yàq koor, li nga xamante nit ki daka war a moytu bu bëggee kooram mucc. ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam daa waxoon na ni man saama ramadaana imaanan wa ihtisaaban xufira lahu ma taqaddama min zanbihi ma ta'akhkhara. sunu borom yonent bi nee na képp koo xamante ni da ngaa woor weeru koor ci ak ngëm ak ci ñogal, maanaam sunu borom dina la jéggal say bàkkaar yu njëkk ak yu mujj. kon yàlla na ñu xam nen la ñu woore ak lan ma ko yàq ñu mën kaa moytu. li yàq koor nag ba ci njëkk mooy al akalu, mooy lekk ak naan ak lépp loo xamante ni bi dina dugg jaar ci li nga xamante ni mooy sag boli wala jëm sag mbàq. maanaam lépp loo xamante ni bi day jaar ci gémmañ wala muy jaar ci bakkan wala muy jaar ci suuf wala nopp wala yépp yoo xamante ni day jóge ci yu mel noonu rek day yàq koor. ba tey bokk na ci li nga xamante piqûre bi nga xamante ni day jaar directement ci say day jaar ba ñëw ba ci nga xamante ne bi mooy sa mbàq. lépp loo xam ne daal buntu la bu correspondant ak mbàq rek lépp lu ca jaar rek day yàq koor, moo xam muy bakkan, moo xam muy nopp, moo xam muy suufu doomu aadama ba, wala bépp tur boo xamante ni daal dina am mu baasartaan ak li nga xamante ni mooy maada bi. ba ca topp mooy xuruju man ni bi doon ixtilaam, mooy nga génnee maniyu ci lu dul nga gént. bu fekkente ni bii danga génnee maniyu ca géntoo, loolu day yàq. bu fekkee da nga woor nag di nelaw nga gént di sëy ba maniyu génn ci, loolu du yàqul koor. waaye bu fekkente ni bi ngay génne maniyu bi nelawoo, kooku day yàq koor. ñetteel mooy aljamaa fi nahar ramadan. ñetteel mooy nga jaxasoo ak sa soxna ci bëccëgu weeru koor, kooku day yàqu. ndax sunu borom moo wax ci alxuraan ni uhilla lakum layla siyaami rafasu ila nisaikum hunna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna alima allahu annakum taxtaanuuna anfusakum fataaba alaykum wa afa ankum. dégg nga mu mel ni boo déggee ci aaya bi, boo gisee bu njëkkoon dañoon wax ni dañuy xaraamal li nga xamante ni mooy jaxasoo ak sa soxna diiran koor yëpp, moo xam muy guddi moo xam muy bëccëg. demee ba ñenn ñi di ko sàcc di ko def, suñu borom wàcce aay bi nag daal ni leen ni léegi nag daganal naa leen ci yéen ngeen nekk ak soxna yi ci guddi weeru koor. ndax da ngeen doon nekk ñoo xamante ne bi da ngeen doon tirise rek di nax seen bopp. ca kenn ku ne xam ne suñu borom man xam naa lépp, kon ki nga xamante ni da koy def loo xamante suñu borom da koo tere, mu jàpp ne day nax yàlla, fekk boppam lay nax na yàlla gis na lépp. waaye nag man suñu borom man jéggal naa leen, jéggal naa leen ñëpp. mu daan nag li commencé tey nag bu ñuy woorati bëccëg gi bu ci kenn jaxasoo, waaye guddi gi am nga droit seq ak sa soxna ba fajar gi xar. waaw loolu moom nawee na leen ko, moo tax mu ni daganal naa ci yéen guddi weeru koor ngeen taqoo ak seeni soxna, ndax ñoom ñoo leen di mottali, ñoom it yéen leen di mottali, kenn ku nekk day mottali morom ji. bi ci toppaat mooy xuruju daamil xaydi, maanaam ngay woor ba ci digg bi nga gis règle, kooku julli kii bi day yàqu, koor gi day yàqu. waaw même bu fekkente ne des ci ñuy dogg sax benn 10 minutes la wala benn 15 minutes sax, jàppal ne bis boobu moom perte nga ko. bi ci topp xuruju daamil nifaas, mooy deret yi nga xamante ne aji wasin da koy génne, kooku it bu ñëwee ci fekk la nga woor rek bu génnee rek koor gi daal di yàqu, même bu fekkente ne 10 minutes wala 15 minutes sax moo def ñu war a kori ñu war a ndogu. kon loolu day daal di yàqu. ba topp mooy wàcc. waaw wàccu nag bu fekkente ni wàcc loo boo xamante ni dafa ñëw brusquement bett la, mënut a yàq koor. bu fekkente ne bi dafa delluwaat ki nga wannaat dal li nga génne ba sa biir daa am lu jàllaat ci sa li nga génne ci sa gémmañ dafa am lu delluwaat ci sa biir, kooku kon koor gi day daal di yàqu. moo tax kon wàccu dafay yàq koor.
yooyu mu wax yooyu yëpp nag képp koo xam ne da nga koo def ca nga tay ko da ngay def kafaara waaw da ngay def kafaara képp koo xamante ni da ngaa def loolu maanaam lekk ca tay ko naan ca tay ko wala nga sëy ak sa soxna ca tay ko wala ngay foog sa awra ba génne man yu ca tay ko wala lépp lu mu mën doon ca nga tay ko rek da ngay def kafaara nag mooy da ngay goreel ab jaam amatut wala nga leel juróom-benn fukki miskin ngay joxe wala nga woor ñaari weer yoo xamante ne day toftaloo benn bis boo ci dog da ngay nekkaat à zéro kon loolu mooy kafaara. kon bu fekkente ne nag yooyu nga def yooyu yëpp nag maanaam tayoo ko daf la dikkal ci mbetteel kooku moom wax dëgg yàlla du yàq da ngay continuer koor gi doo ko arrêté waaye maanaam da ngay continuer koor gi waaye itam bu nu ma ko mën a waxee mooy amul daal ab kafaar bu ci am maanaam boobaa da ngay dagg fi koor gi léegi nag boo bàyyee ba koor gi jeex nga daal di fay benn bis boobu amul kafaara. bu fekkente ne bi da ngaa juubu lekk ca tayoo ko continuer wala nga naan lekk wala nga naan ca tayoo ko da ngay continuer koor gi waaw léegi nag bu weer wi jàllee nga doog a fay benn bis waaw noonu lay demee. même bu fekkente ne da nga wàcc moom ci tayoo kot kazalik da ngay continuer koor gi léegi bu weer bi kiyee nga daal di fay bis waaye nag loolu nag dafa tënku ci masabu maliki dégg nga waaye nag képp koo def nag ca tayoo ko nag kafaar daf lay dal. bokk na ci tayit dagana nan ci ki nga xamante ni dafay gis régalam gis ko ñetti fan ñeent yàlla dogal régal daal di arrêté bi mu arrêté ay min bi jàpp une heure diggante bi dañuy wax ni bu ko neexee bu ko neexee yéene koor bis bi nga xamante ne moo topp bu fa jaree mu dem sangu loolu mën naa nekk. wala par exemple nga nekk soxna jaxasoo soxna wala nga jaxasoo sa borom kër ba pare diggante bi nag nga ne ci ay yitte wala nga ne la wala ak lu ci mën a am ñu salaatu boobaa amul yàq ko da ngay dem sangu ji daal di continuer. kon ñaari may nañ ko ñi nga xamante ni moo xam ku gis régal ba pare nga xamante ni li ngay gis moom seet sangu rek moo ci des bu la neexee nga jël koor. kii xam dafa jaxasoo soxnaam wala borom këram ba pareet sangu wutit ba nga xamante ne bii fas nañ koor gi maanaam salaat nañ loolu du yàq koor mën naa continuer bu paree mu dem sangu ci kon noonu lay demee. am na yoo xamante ne nag du yàq koor mais day wàññi ab yool mooy nga woor di jëw wala nga woor di fen wala nga woor di dox ci ak kàccoor wala ak li nga xamante ne mooy rambaaj yooyu moom du yàq koor waaye day wàññi ab yool. bu ñu jógee ci loolu yëpp ñëw ci nag ci li nga xamante ne bi mooy liñ si bokk na ci mooy saraxndiku bu ëpp doole saraxndiku boo xam ne dañuy bëgg boo wooree nga saraxndiku ndànk parce que am na nooy saraxndiku rek dañuy ragal am lu jaar foofu sa bakkan daal di wàcc jëm ci sa biir bu ko defee koor gi day yàqu. bi topp mooy nga mus xorom maanaam booy togg sib nañ nga mus xorom waaw maanaam ni ngay musee xorom ci làmmiñ bu pare buusi ko dañ ko sib doonte du ko yàq ndax dañuy ragal dara des ci nga wanaasuwaale ko. ba ci topp nag mooy xale boo xamante ni bii ab parental la nga xamante ni mënut a sàqami ngay jël loo xam ne dafa dëgër ci moom nga di ko tuccal sa gémmiñ jox ko yooyu dañ kaa sib. ba ci topp mooy almubaasaratu wal lams maa zawji fi nahaar ramadan mooy ngay géngante ak di jonjante ak sa soxna wala sa borom kër ci bëccëgu weer ko loolu dañ kaa sib ndax foofu dañuy ragal dara xew fi bu fekkente ni sax mënoo maîtriser sa bopp nag moom dafa xaaraam ci yow ndax day yàq sa koor waaye bu fekkee mën ngaa maîtriser sa bopp dara du génn moo xam muy man nii wala masiw bi nga xamante ne day génn ci bànneex bu ndaw bu fekkente ne mën ngaa maîtriser loolu dañ ko sib ci yow bu fekkente ne nag mënoo koo maîtriser nag dafay xaraam nga def ko ndax boo ko defee ndax doomaa dañuy yemuno li nga mën a maîtriser keneen ki mën na ko bañ a maîtriser mën nañ koo sib ci kii waaye tam mën naa xaraam ci kii ndax kii am na ko xam bu ko defee day yëg boppam am lu génn ci moom bu ko defee nag moom moo koy tay kon kafaara da koy war waaye am na ñoo xam te ne loolu mën na leen bañ a déranger ak kulli xaala li ëpp solo daal mooy nga moytu moo ëpp solo daal waaw li ëpp solo daal mooy nga moytu bañ koo jege daal bañ koo jege fenn daal ndax bëccëg gi yàggut. ba ci topp mooy ngay soccoo loo xamante ni maanaam socc bu tooy la dañ koy tere ndax socc bu tooy boobu am na luy génn ci moom mën naa jàll ci li nga xamante ni mooy sa biir bu socc mënul ñaar da nga socc bu wow koŋ moo gën. bi ci topp nag mooy ngay fóon li nga xamante ni mooy lu mel ni parfum ak xeet yu mel noonu yooyu dañ ko sib ci li nga xamante ni mooy koor mu mel ni kon tey loolu leen indi leen tey ci seen émission bi nga xamante ni mooy waxtaanu koor mu mel ni ñëw nañ ci
li ko yàq itam ñëw nañ ci liñ ci sib waaw mel ni loolu lañ indi woon tey di ñaan sunu borom defal nu ak dégg ak topp kon wama arana il islaha mastatana wama tawfiqi illa billah wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh